bu ñuy wax ci bokk mën naa wax ni sëñ Fallou ak sëñ Abdou Khadir ñoo gën a jege ci bokk waaye dañoo jaay bokk jënd ko taalibe di def li taalibe yi def sëñ Fallou daan wax naan soxna May mooy seen sëriñ wala sëñ Mokla ndax ñoo mujj sëñ Tuubaa ka jàpp ko gën a ndaw muy sëb sëñ rek kon bàyyiwoo kenn ci diggante bi te boo nag bokk dong moo gën a jege sëñ bi waaye nag dañoo jaay lépp jënd ko ak taalibe bu dee bokk seexlu jël bokkut ak sëñ bi dara waaye séddu na ci sëñ bi loo xam ne kenn séddu ko ci te ak taalibe rek ko may kon nag ku ñaan ñàkk soo jëndee am kon dañoo war a jënd sëñ Tuubaa dafa lëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàtte léppam jox ko boppam jox ko njabootam nafsi wa diini suma ahli wa léppam la ko jox yonent bi fay ko loo xam ni ñëpp teg nañ seen bët nam joxewoon yonent bi boppam itam Cheikh Rafa noonu la joxoon sëñ boppam ba mu defal ko leen ba defal kon nag yoon bi leer naa ñi ku bëgg a jëlee na nga ci jaay képp koo xam ne da ngaa liggéey sëñ Tuubaa fàtte sa bopp boo fi jógee sëñ Tuubaa dana taxawal sa njaboot taxawal képp koo xam ne da nga fay nekk fàtte sëñ Tuubaa waaye du taxaw sa bopp taxaw sa njaboot suñ la dencee fàtte la sa njaboot la ci jox kon yàlla ci yàlla musal sëñ Tuubaa bàyyiwul sa njabootam dara waaye ak njabootam nekkul dara maam Cheikh mi bàyyi bi bàyyiwul ko dara waaye njabootam dara kon wane yoon rek la bu loolu jàllee itam dëkk bi dañ ko war a jox orma di ko wàññi di joxal di ko sëñ Tuubaa jox ndax mos bëgg dëkk fenn mos sa bëgg fanaan fenn ful Tuubaa yàlla na toog loolu ba mu jóge fii denc ko fi dañuy wàññi bu dëkkee la kenn ko toxoo dem nañ bay wax ni fañ ko denc ba fañ ko denc ak fam paatoo ak fañ ko denc fu ci ëpp maqaam kon Tuubaa am na cër bu bëgg lu war a fonkale sëñ bi cër boobu ñi ci mën a jàpp nag wuyu si woon nguur gi wasiirul daaxiliya ñuy wax ministre de l'intérieur wasiirul difaa ministère armée wasiirul tijaara ministère de commerce ak raïs dawla ci boppam chef de l'état kii mooy yëf gendarme yi kii mooy yëf police yi kii mooy yëf douane yi chef de l'état nag yëf leen ñoom ñëpp kon nañu dimbale bu ñuy indil Tuubaa nit ñu indi ñu ko yiw mën a lànqateeg taalif yi te ba ñu fi indi kenn ñu waxtaan ak kilifa yi ba xam ndax kilifa dañ leen di sàmbalee seen njaboot dañu war leen koo sàmm waaye indi fi nag ñoo xam ne dañuy dóor nit ñi ak di leen toroxal ak di leen xas mën naa ñàkk feebar bi ñu ko sëñ si di waxee léegi ñu ngi ko tudd fu ne xaw ma nag naka la demee waaye te yoon nañ fi de taalib yi fëgg boo xam ni ak sa woon na Tuubaa ba sëñ Muntaxa wax guddi ñu bàyyi fëgg ba ñu tëjaat ko nit ñi fëggati ba jëm pare sëñ Muntaxa waxati ñu bàyyi fëgg ba buñ tëjaat nag fëggum ñetteel loolu mooy première vague ak deuxième vague muy troisième vague buñ tëjaat dañ fëgg te buñ fëggee ubbul dañ bàddi te buñ bàddee nag dafay ëpp musiba la kon njiitu réew mi maa ngi lay conseillé nga am yërmande ci taalibe yi réew mi noo ko bokk na ñëpp war ko defar nit ñi xiif nañ mar nañ leen dimbali ci loolee bëgg nañoo liggéey amul jum am nañu li liggéey ba léegi jox ko nit ñi ak jiw ko doy sakk xam na yàlla yeexal taw bi ndax nit ñi mën a am aw jiw ndax borom yërmande yàlla na ko jox ñëpp am taw ñu ji waaye njiitu réew moom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax na bind ñëpp waaye yàlla da koy ne muy yërmande yi bindeef yëpp wax ko itam fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum walaw kunta fazzan ghaliizal qalbi lanfaddu min hawlik am na bu ne mel kenn du la wër kenn dina ci yow Daawuda place yonent la taxawoon waaye dañu ko yaa Daawuda dañu ko innaa ja'alnaaka xaliifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq kon nañ ñu àgg ci dëgg te ba ñu àgg ci tappale ak fen léegi nag day mel ni ñun ay jullit lañ ay taalibe lañ day mel ni Macron mooy sunu imam Touré mooy sunu xibla ndax tubaab bi dañuy coppi collé loolu nag jëriñum réew jëriñum jullit noonu daal nañ jàpp ci Sëñ Tuubaa jàpp li ñu digaloon te mooy ci lim ni ferawal te mooy lu baax moo lay jaay wax ji jërëjëf guddi ndax maa ngi déglu sëñ si dama jox kàddu gi rek waaye bu wax ndax li wax lépp mat na kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaan ñëpp jàmm asalaamaaleykum